ngir toog fii fas yéene tàmbali waajal bis bu tedd boobu bis boobu nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne nan koy gàttandu di ko dalal di ko gunge ndax mooy sunu fête indépendance ngir waajal loolu nag moo tax sëriñ bi dajale ñi mu seqal liggéey bi ñépp ñu fas ci yéene yëkkati ay kàddu ki nii njëkk a jox kàddu gi nag moo di sëriñ Ousmane Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma su yëkkatee ay kàddoom ba noppi Cheikh Mouhamadul Bachir dana yëkkati kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha jaar ci comité d'organisation bi jëm ci mbooleem koo xam ne yaa ngi waajal màggalu Touba te di ko bëggee kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Ousmane Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. mbokki jullit yi mbokki taalib toogaat fii ci kanamu sëriñ Basiiru waxtu wi nag ni si daaw niñ ko defe woon baaxoon koy def ay ati at mu doon ak cant gu rëy bu jóge ci mbokk yi yépp ñeel suñu borom ak sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañuy liggéey di wax rek ne sëriñ bi comité d'organisation bi niñ ko baaxoo defee ñépp laxasaayu nañ ngir jëm yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa fas yéene taxaw ci sa ginnaaw ànd ak yow liggéey bi nañ ko baaxoo di defee ak matuwaay yi ci war a yépp ànd ak nag naka jëkk ñu ko daan defee ñu ko daan àndal ñu ko mas di àndal waaye ak taxawaay yu bees yoo xam ne yu gën a dëppoo ak jamono la ak contexte bi nga xam ne moo am ci àdduna di pandémie bu metti ci yàgg lool daaw ba ren mu nekk fii jaaxal ñëpp waaye nag yàlla suturaal nañu daaw ñu taxaw ko nañ ko daan taxawoo yàlla def ci ndam ñuy rafet njott bu baax ak ñaan yi fi jàll ak taxawaay yi jàll yépp ne ren ji ci lay gën a tegoo ci aw yoon buñ ci doolee expérience xam-xam bi nga xam ne njàngat mi nga xam ne amoon nañ ko ci daaw buñ ko ci doolee ñi ngi rafet njott bu baax ci ne ren lay gën a tegu ci aw yoon ñëpp daal ñi ngi lay xamal ñu ngi sa ginnaaw fas yéene ànd ak yow liggéey bi incha allah ci kàttanu yàlla jërëjëf. kon ginnaaw kàddu yooyu ñu daal di maase déglu nag sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ginnaaw kàddu yi sëriñ Ousmane yëkkati wax na ñëpp takk nañ seeni laxasaay fas yéene ànd ak moom nañu ko defe woon daaw ñu defewaat ko nu ko raw di ci ñaan dimbalul yàlla ak kàttanuk Cheikhuna Ahmadul Khadim kon ñun ñëpp ñu maase déglu Cheikh Mouhamadul Bachir. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokk jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen ndokkeel di leen jottali kàddu yu nuyoo kàddu yu cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér suñu bam dolli ko wér ak kàttan ba naal yu rëy yi mu am te dara génn ci lislaam dara génn ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñu borom may ko kattan ak wér ba lépp mu mottali ko ni mu ko bëggee ñu fas yéene dellu si fii nag niñ ko baaxoo defe ci waxtu wi bu màggali Tuubaa gi desee diir bii ñu toog fii ci ndigalam ndax màggal gi liñ ciy def lépp ak lépp lu jëm ci yoon wi rek moom mooy boroom ndigal li
mooy boroom xalaat bi mooy lépp suñu see seq benn jéego walla ñu def ci benn xalaat te bàyyi ko ci moom. kon ñii wax nañu wàññi seen kàddu ñu ngi jaxase suñu wax ji walla bu fekkee mënuñoo ñàkk waxtaan ñu génn ci biir saal bi nit bu ko dara taxee jug da koy fullaal waaye ne ci biir kër Sëriñ Tuubaa ba noppi mel na ku ne ci biiru marché loolu dëppootu koy teggin te kër gii kat waxtu ne ma di ko fàttali ñi fii ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu koy def kër Sëriñ Tuubaa positif bu rëy la ko defee woon moo tax ñi ko xamoon sax daawuñ fi solee daal ngir xam kër gi mu toll ak baatin bi mu làmboo kon loolu mën nay bàyyi xel lii ñuy def itam du mbirum àdduna mbirum positif la di mbirum Sëriñ Tuubaa ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa la loo xam ne moo ko santaane liñ am lépp ñu am ko kon nag ku ci dugg positif ak jiite ak sellal nga ci war a demee ndax boo ko deful rek ndax sa bopp ngay def te la Cheikh Mahamadou Fadil daa wax Sëriñ Tuubaa nañ ko dugal ci roog seen ndax nit yaakaaram du ko fooyee kon ci ndigalul sëriñ bi ñu ngi nuyu ñëpp ni ko sëriñ Ousmane Mbacké waxee ci tàmbali bi te bu waxee wax na ci turu mboolem kuréel gi nga xam ne ñooy saytu màggal gi yëpp ndax ba nga xamee ne ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké tegoon na ko ci sama loxo laa waroon mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp mboolem ko fi nekk Sëriñ Tuubaa ngay yëkkati ndaw boole ma ak moom mii boobu Sëriñ Ahmadou Mokhtar moo boole ak moom ñi ci des ñëpp itam noonu la demee ba liggéey bi daj ñi ci mboolem kër seexi Sëriñ Tuubaa yi ngir xam ne Sëriñ Tuubaa noonu la doxale yoon bi mënuñoo tàggoo moo tax ñëpp ñu dugal leen ci ñëpp ànd ko ngir liggéey bi gën a mën a jag boobu ba na gën itam at mu jot ñëw ñëpp ñuy gën a def yitte di gën a def posté bi gën a def taxawaay ngeen ko mboolem ko fi nekkal Sëriñ Tuubaa daal seere leen kon fi ñuy tàmbalee wax ji rek ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy ndokkee ñëpp ci at mu bees mii waaye di siyaare ñëpp ak a fàttaliku bis bii ndax bisu màgg la ndax ci la Sëriñ Tuubaa ñibbisi woon Tuubaa te Cheikh Mouhamadou Moustapha andiwoon ko fi kon bisu màgg la buñ ko tànnee tey tàmbaliwaat ci liggéey bi ñuy bëgg a def loolu mën naa nekk mubaarakul ibtidaa yi kon yàlla na nekk mooy munul intihaa yi ci barkeb ki ñuy liggéeyal bis bi kon bala ñoo dugg ci li waral bis bi muy màggal gi Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ne mi ngi nuyu àdduna sépp bayuur kenn rawatina al aalamu islaami bépp bayuur kenn rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la seqal réew mi bayuur kenn rawatina nag bokki kilifa diine yi ñi nga xam ne moom ñoo bokk mission bi ñuy def te suñu borom diggee ci alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum nee na mi ngi jokk bokk lislaam gi ci ñëpp bàyyiwu ci kenn di leen siyaare di jokk bokk gi bokkuk lislaam bi ak bokkuk der gi ngir xam ne liggéey bi moom ñoo ko ànd te kenn ku ci ne la war ci sa digg moom ci rafetal ak jokk yaa ngi koy def kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant kilifa diine yëpp di jaale nag ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi mooy suñu kilifa bopp yi fi bàyyikoo ci biir yoon wi xam ngeen ne moo ko limee sax dafay juum waaye ci kër yu mag yi xam ngeen ne am na suñu ay waajur suñu kilifa yu fi bàyyi ko ñëpp sëriñ bi moo leen taxawal boppam mi ngi leen di siyaare njaboot gi ko siyaare taalibe yi waaye itam di siyaare kilifa yi diine yi nga xam ne bàyyi ko nañ fi ñoom itam di ay kilifa ci Sénégal ñoom itam fenn fu ci ne sëriñ bi bu ko mënoon moo fay diwaan boppam waaye yónnee na fa ndaw ñu teewal ko fa ngir ànd ak ñoom naqaroo kon mi ngi siyaare kilifa diine yëpp di masowu itam ci ñaar yi nga xam ne moo fi xew benn bi di mooy mbas mi nga xam ne sunu borom moo ko wàcce ci kaw suuf mu ngi ci masowu àdduna sépp rawatina ñi ci ñàkk seen bakkan waaye nag nañ xam ne
képp koo xam ne faatu nga ci biir mbas ci li lislaam wax shahid nga mooy attab ku dee nga ci xare loolu kon kenn ñaanu ko yàlla waaye ku ci faatu itam wala taxsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun rek lañ koy jàppee farihiina bimaa aataahum llaahu min fadlihi. kon mi ngi nuyu kilifa diine yëpp bàyyiwul benn tarixa nag waaye day mel ne kon bu tànnee Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tarixati tijaaniya tudd ko ci tuddaale nag këri diine yëpp bàyyiwul kenn muy suñu mbokk yu tedd yi ne Kawlax di njabootu alhaji maam Abdoulaye Niass ak di waa suñu bokk waa Njaasaan ak njabootu Cheikh Omar Fuuti yi ba ci njabootu Laayeen ba ci suñu mbokk waa Canaba bàyyiwuñ kenn ndax boo xasee lim sax da ngay juum li wolof di wax naan fu lim fàtte waaye kon buñ ci tuddee Sëriñ Babacar Sy Mansour ala rasihim tuddaale nañ ñëpp di ko sant bu baax di rafetlu kàddu yi nga xam ne waxtu ne mi ngi koy yëkkati ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci rafetal ngir bëgg lu gën a dëgëral bokk gi ak lu gën a dëgëral diine ji kon sëriñ baa ngi koy sant moom itam di ko gërëm di gërëm kilifa diine yépp ci seen taxawaay ci réew mi ak ci seen taxawaay ci musiba mi suñu borom wàccee ci kaw suuf muy mbas mi moom mi mënees na ci wane taxawaayam ndax àdduna sépp xam nañ itte ji mu ko jox ak taxawaay bu mu ko jox kon ñu ngi koy ñaanal mission bi nga xam ne doon na ko ci ay magam doon na ko ci ay waajuram doon na ko ci maamam yàlla dimbali ko ci mu àggale ko ba lépp ni mu ko yéenee ndax daaw naka ni daaw sëriñ bi yónni na fu mu wax kàddu yu rafet mu wax ne waxal Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko na xam ne gépp kàddu gum dégg te méngoowut ak kàddu gu rafet bàyyi ko wut fii bu fi tuddoo bokk ci njaboot gi te xam naa ne li am fii mu am foofa loolu waxu ko yam ci waaye mi ngi koy jëfe kon sëriñ baa ngi koy sant waaye ni mu ko sante it ne la sant ñëpp ndax kenn ku ci ne cër ba nga ko war a sédd nga ko te desul dara kon fii àdduna si toll mbas mi li Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek mooy li ci am mbindeef mu suñu borom yabal la ñu itam ñuy ay mbindeefi yàlla fu mu ko jaaroo rek fare jaara Cheikh Mouhamadou Mountakha taxaw ci réew mi taxawaay bu ma sëkk loo xam ne lépp luñ ci war a taxawee def na ko ba matal ko sëkk ci yëkkati alalam joxe digal taalibe yi rawatina waa Touba ca kanam ñu àndoon ko ak waa dëkk bi ci ñiñ quarantaine noonu ndax xam nañ ne jafe woon na ak mbooleen taalibe bu ci waay man rek lu ci waay man nga ànd ko ñoom ngir dellu ci aaya bi suñ doon wax ne li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq li nga xam ne moo ñu fi tax dañ gàddaay dëddu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir indaale ab sëriñ boo xam ne xeet li mu di ci képp ku ci jublu nam ko leerale woon wax ne bu ma dugg ci géej gi damaa meloon ne ku ñu ko amee xeetu lakk ko lañu ñu bàyyi xet ga ci sama loxo képp ko mu nuyu ku ne dama may ma laaj ko lañ te booba waxuma de di am laaj ko lañ waaye xawma fa laaj ko lañ nekk ñaa ma la kon nag li ngor ak jom ci man mooy fexe ba wuti laaj ko lañ mu ne waaj booba liimaan ak lislaam ak lixsaan ñëw ma ci nabiyul mursal ñëw ma ci malakul muqarrab
kon ba muy dem ci géej gi dafa laxasaay boo fekk na mu am daraje xutbaaniya xam nga ne ci la daraje am waaye mu dee wuti lii nga xam ne tey mooy ilayya qaala llaahu maa lam yakun wala yakun abadan li mukun te mooy lii ko suñu borom fayal muy loo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi nii kenn mës a gis Sëñ Tuubaa li ko yàlla defal te séentu ne yàlla dana ko ñëwaat kenn dafa ko bind kon loolu te wër boo ko làmb rek gis ko fa boobu nga xam ne la ko suñu borom defal kon mu dem laxasaayu dem ngir xeeti li xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te wax na ne demam bi bu ko defutoon nasaraan bi dana not kéefër dana not lislaam ci ko suuf te boobaa ñëpp danañ tàbbi sawara képp koo xam ne taalibu Sëriñ Tuubaa da ngaa jaayante gi mooy istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna kon bis bii nga xam ne lépp luñ am moom lañ ci lañ ko amee te Sëriñ Tuubaa moo digle woon ba liggéey bi matee ndax waxtu wi saa su ma saan agsi ba muy nekk ca nattu ya la muy métti métti saa su accès suñu borom dana ko tegaat nattu yu gën a métti yam ko tegoon te da koy yëg ni ko nit ñi di yëge ba ca njaarim nag soriwut lool 1921 dafa am ay wuute nag waaye soriwu ko ndax loolu itam li ko indi dañoo wax ne sëriñ bi mu koy jëkk a màggal ci at mu njëkk ma booba siiwalu ko daa xëy rek suñ borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak paye ci des Sëriñ Tuubaa tàmbali màggal gi yëg ngeen gàtt ba mu ci njëkk ren te suñ mulaay bu so joxoon ko addiya ba mu cee jox ndigalit yebal sëñ Balla Faali Jëng wax ko na woo fere yëpp yëgal leen ko kon Sëriñ Tuubaa moo santaane ne bis bi yëmu sax ci taalibe yi ndax dane képp koo xam ne sama mbég sa mbég bu bis bi agsee nag ma ci sant la yàlla kon bis bi ndigalu Sëriñ Tuubaa la loo xam ne da ko fonkoon lool ñi xam taarix ñëpp itam xam génne ci jàkka ji xool teraanga yëpp wax ne dañ ko séddale ba njaareem gépp rek kon loolu mooy màggal gi kon nag loolu dara lu mën a dox suñ digge màggal gi ci àdduna amut ndax suñ bakkan bañ koo fekkee moo ñu gënal bañ a jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax bakkan moom lu mu yàgg bu dundoon téeméeri atam bu xasee ba dem mel na la moog Sëriñ Tuubaa moo ko santaani woon daa ko def di ko ànd ak ñëpp bari na lool ci ay mbindam itam ba muy nekk ci géej gi junj na ne Tuubaa gi la koy defee nawaytu shukurahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa ya bi jismin wa xilaam kon képp kuy xam kuy wax rek xamoo histoire waxaat na ne katabtu yowma shabti inda galwa bahda jihaadi wa firaqil balwa alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa li axraada fustu lada galwa wa inda baafali bi ma bihi uniiru kulla ma afali am na ci foo xam dafa wax ne alayya shukruhu
la daa daari salaam wa inda tubaaya bi jisminu xilam am na foo xam dafa wax na indahuma wa inda daaratil minan kon yooyu yëpp lu firndeel ne la Sëriñ Tuubaa fii la ko yéene woon a def te Sëriñ Tuubaa ab gisam neex na neex goo xam ne lu ci ne nam ko bëggee rek noonu la ko suñu borom defare ndax waxoon na ne ci njaareem la ma suñu borom wane li nar xew sama ginnaaw boo lépp ma fàgg ko kon nag loolu noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane woon njaboot gépp maasa woon ci di ko ànd ak moom ba yàlla def Sëriñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wóor xam-xam fuuf gën ñoo ragal yàlla fuuf gën ñoo jege Sëriñ Tuubaa fuuf gën ñoo engagé ci mbirum Sëriñ Tuubaa fuuf kon kooko gën ñoo xam-xamu àdduna kon ndigalem rek lam daa wax rek fa la ñëpp war a nekk mooy sama kilifa dama koy bàyyi sama jëmm bàyyi ko jëmmam waaye nag àdduna la Sëriñ Tuubaa waxoon booba dafa woote Cheikh Ibrahima Faty mi jëwriñam ma nga woon ci jotaay ba mu laaj sëñ Masamba ne ko ndax Masamba ndax ñëpp ñëw nañ sëñ Masamba ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ de mu ne ko waaw loolu de woote dëgg ñëpp wuyu si la ci de yàlla mayu ko bopp mayu ko Rasul kon du ko may kenn waaye nag nañ xam ne fa in yakfur biha haulaay faqad wakalnaa qawman laysu biha bi kafirin kon ñu sant yàlla rek mi nga xam ne moo ñu fekke moo ñu may ñu fekk waatatal ko wax ji nag timis yi xaw nañoo jot waaye faw mu xaw a gudd tuuti ndax tolluwaayu jamono ndax alxuraan boo fa demee da ngay dégg ne waskur fil kitaabi Maryama waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'd waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan kon dafa bëgg ñuy fàttaliku ñi fi jaaroon njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag ki ko jëkk a wóotu mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha war nañoo fàttaliku ci moom njàmbaar ga ak fit wu rëy wa ak doggu ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba taxawal yoon wi ni ñu ko taxawale tey te la ci jiitu mooy raay bi mu indi Tuubaa te loola lam ci jubloon mooy bëgg ñëpp xam ne mën nañoo demal seen bopp yemu ca mu xam ne ku bëgg moom sa bopp faaw nga moom sa bopp mu góor ay dëkk yu bari woote ay toole àllarba ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp yëkkati leen teg ca kaw danaa ci joxe menn misaal mu gàtt nekk na ca Taïf moo soxna ay mission ak soxna may muuta te ñooñu xam ngeen ne ay rakam lañ te xam ngeen nim sorante ñoom ci at waaye ñu jëfandiku ba noppi mbubbam la jël jox leen ne ngeen fomp ci ngeen seen taalibe bi bàyyi la kon foofu la àggoon ci Pastef ba Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw bi Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëwee wéyal liggéey ba ca na ma ko fekkoon Cheikh Mouhamadou Moustapha def yitte ak jom gori dëkk sancaati daara lépp jëma ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi tabax sax mos noonu ko def ba jumaa jàgg ànd ko taalibe bi yëpp yokk dëkk bi moderniser ko marché Ocass bi indi tëli yi indi fi ay forage ubbi dëkk bi ba yoon wi mel nii tey
kon ñoom seenu njàmbaar ak seen yitte kenn ku ci ne marqué nga sa jamono ndax ku ci ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa lañ doon rawante ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw ba mu dikkee itam wéyal na ko Cheikh Mamadou Fadi defoon yaraat nit ñi tàggat leen yar leen ci dëgg ak laxasaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa dox ci pëstéef ba organisation ba mel nii mu mel tey somb fi somb yu rëy mooy li mot li ci jumaa ji daari kamil université bii Cheikh Mouhamadou Mountakha di àggale ak tëli yu bari ci dëkk bi ak forage yi nga xam ne kenn mënu ko lim ak defar nag nit ñi raxas dëkk bi setal ko ba mel nii mu mel tey ba ñi mujj juddu di tàmbalee 75 jëm suuf xamuñ ne Touba cigarette ak yu ne demee daana fi am kon ñoom ñëpp seenu njàmbaar noonu la mel ba ci Cheikh Abdou Khadim Mbacké ñëw xam ngeen ne yàggu fi fukki weer rek benn la fi am ñu toppoon ci ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad ñu ànd liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi Sëriñ Abdoul Ahad daan wax ne maa ak Sëriñ Abdou Khadim ba ñu yàlla di boole dafa dàq seetaan dañoo boole bañ bàyyi ko fi ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw mot li seeni naal sosaat yeneen naali boppam te la ci jiitu mooy lii am tey ci dëkk bi ba ñëpp di ci jaaxle muy mbënd mi nga xam ne am na ba lu ëpp téeméer nit génn seen kër danaa ci ñëw ci kanam ndax ci li ma sëriñ bi yónni la bokk sëriñ Saliou moo njëkk a yëkkati xaalisam def ko ci assainissement bi tàmbali ko ci dëkk bi kon buñ doon xool ci histoire nit ko moom dëkkam yëkkati infrastructure bu toll noonu def ko ci dëkk ci sëriñ Saliou lu jëkkee kon Sëriñ Tuubaa suñ borom may na ko ku mujj rek def lu sa morom defutoon mooy bassin bi ngeen dégg ci kër ñang tey loolu lépp Cheikh Saliou Mbacké moo ko defan ci àll boppam te wootewu ko woon sax ak yeneen liggéey yu bari lim àggali ci jumaa ji àggali woon daaree université bii nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad tàmbali woon na ko ba ñu ubbi ko ba daaree alxuraan ji tàmbali ak daaree xam-xam ji ak yim def ci nit ñi ci Xelkom lim yóbbuwaat nit ñi pësteef ci seen digg ak Sëriñ Tuubaa ci xasida yi ba Sëriñ Tuubaa defal ko ci ndam loo xam ne dafa ànd ko xilaafam mu liggéeyee fi Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne kenn xamu nu mu toll jógee fi bàyyi fa lu ëpp fukki milliards nangam lo dafa mel dañoo noddu de des na lu ëpp fukki milliards nangam loolu lépp di ay ndam yu rëy yoo xam ne lañ ci war a jànge rek mooy la Alxuraan di wax wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak yëpp boo déggee ma di la ko jàngal mooy bëgg nga dolli ko gëm dolli ko ak waaru ak xam fi nga teg sa tànk ba yàlla dafa Cheikh Saliou Mbacké liggéey fi Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne ba adduna tukki kenn du ko fàtte mu mel ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa habliya al ilma saxiixa wal amal as-saalih allasi yukammilu al amal Sëriñ Tuubaa matale ko ci moom ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw njëkk a wóotu Sëriñ Tuubaa ci ay sëtam bi mu dikkee itam lim njëkk a wane rek mooy ñëpp li njëkk a jàngate ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy Sëriñ Tuubaa xilaafa gi moo ko yorul boppam ndax jamono ju doomu Sëriñ Tuubaa nekkut kenn xalaatoon ne nit mën na caa ne ba noppi di am jàmm waaye yàlla def mu wuutu leen ci nam gën a rafete benn la njaboot gi xam le ne waa kër Sëriñ Tuubaa yi li fi ni lépp moom ñoom ñoo ko bokk ànd ko ñoom àndeen wa gën a rafet réaliser fi ay réalisation yoo xam ne lim fi nekk ëpp ñetti at waaye bari na muy ci jumaa ji ak tëli yi nga xam ne def na ko ci penc yi jiitu woon muy Daarul Xudoos kër Sëriñ Souhaïbou Guy Mbind ak Daarul Minan ak yeneen naal yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi ak yi nga xam ne jot na ko fi def ci dëkk yu ci yu bëree bëri delloo si it na waay juróom meloon rek fu nit jaaxle ci àdduna mu jàpp ne moo ko war a saafara kon ñoom ñëpp yàlla leen suñu borom fay ci barke Sëriñ Tuubaa mu bàyyi koo fi ak Cheikh Sidou Mokhtar ñëw moom itam ba mu dikkee fa kilifaam ya tegoon tànkam mu wëyalaat liggéey ba mooy fulla ja
pëstéef ba yitte ju kawe ja bëgg Sëñ Tuubaa ga doogu ga ma sama toog mu wax doom yi ne leen na ngeen xam ne duma leen fi bàyyil benn dërëm ndax li fi ñëw àlli Sëñ Tuubaa benn dërëm duma leen fi bàyyi lépp lu fi ñëw rek na dem ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi moo tax juróom-ñaari at yi mu fi am ku ne xam ne jëf na fi loo xam ne mel na ne jëfi ñaar fukki at la ndax forom bu ci dëkk bi rek da nga jàkkaarlu jëfam jumaay Tuubaa ji firndali ci Masaalikul Jinaan jee xam nga ne somb loo xam ne Serigne Saliou Mbacké moo ko xalaatoon ngir wax ne jàkka boo koy def ci dëkk na tolloog darajee capital la waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla def pàkk ba sottee ci loxoom président Abdoulaye Wade mi fi ne woon joxoon ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara teg xeer wi yàlla def mu bàyyi ko fi Cheikh Sidi Moussa tàmbali liggéey ba liggéey ba àgg mu bàyyi ko fi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw wuutu leen ci jataay ba ñoom ñëpp nag doy loo woon ko ndax laxasaay gi mu laxasaayoon topp ci seen ginnaaw mës amu bëgg mës amu bañ waxtu ne dama koy seere dama naan ànd na maag Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bi lu jege fukki at Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wala Cheikh Sidi Mokhtar musuma fa yónni ba ma wax ko dara mu am ci xalaat ba jàppoon naa ne sëñ bi amuti xalaat ndeke kenn ëpp koy xalaat ci àdduna loolu pëstéef mënu ko weesu te loolu mooy wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari kon yàlla na ko fi suñu borom dëgëral ba mot li sombam yu rëy yii somb yu nag xam ngeen ne sombam yu bari ndax dafay fekk ay somb yu rëy mu àggale ko ba noppi somb boppam muy université bii nga xam ne na kilifa mu jëkkee defoon rek ndax Serigne Touba ba muy woote njaareem dégg ngeen lam ca waxoon wax ju gudd la da ko digaloon taalibe yi ne leen lépp lu ngeen di sombati di leen ko defee nii moo tax ku ci mas a yëkkat dara raay bi Touba bañ koy wax Cheikh Mamadou Moustapha jàppoon nañ ne gàllankoor lay doon ci liggéey jumaa ji waaye moo xam ne Serigne Touba tëliwul dara Cheikh Mamadou Fadil noonu moom itam xam ngeen ne fa mu tolloon ci jamono ndax 39-40 xam ngeen ne guerre bi mu agsee réew mi dara néewtu fi
wala
ci seen bopp yëg na ko xam na ko waaye day fàttali ñaare aaya yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon ci innamal mu'minuuna ixwatun ak inna shaytaana lakum aduwwun mun a innamal mu'minuuna ixwatun mun a ak tey la inna shaytaana lakum aduwwun mun a ak nax la mu ne waaye tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nax gi ci inna shaytaana lakum aduwwun mënu ko yàq kon nee na mi ngi feddali diggam ak kilifa diine yi soññaan na ma ko ay yoon ba bi may ñëw rek bi ma koy waxaat kon noonu ñu ko tuddee ci Serigne Babacar Sy Mansour jabootu Maam Abdoulaye Niass gépp rawatina njabootu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass tàmbalee ci Cheikh Mahi ñëpp ak mboolem njabootu Maam Khalifa Niass bàyyiwul kenn ak ñu ci des ñëpp fàttewul kenn daal jàpp ne ne nag kilifa diine yëpp kenn jënn jëmm lañu war a doon yoo xam ne ni ko lislaam waxee ishtaka minhu udwun tadaa lahu shahirul jasadi bi sahari wal huma day mel ni jënn jëmm joo xam ne rek bu benn cër woppee ja ca des yëpp ko yëg kon sëriñ bi nee na xam na ne loolu mooy jàmmi adduna mooy jàmmi lislaam te Sénégal fii mu àgg ci jàmm loolu bokk na ci li ko indi waaye bokk na ci li ko suuxal ba mel nii kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp waaye di soññee ci li nga xam ne moo ñu fi dajale muy màggal gi ni mu ko waxee rek màggal gi sëriñ Tuubaa lim ci daali dafa bari sëriñ Saliou Mbacke dégg ngeen mu wax ne sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk nee na ka ko fonk waxtu wu ne muy seen lum tiime ka ci des kon loolu doy na sëkk ci lu war a tax ñu fonk ko sëriñ Abdou Khadir Mbacke nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sabaay de nee na ma noonu la ko daan nettalee loolu ñëpp dégg nañ ko ci moom sabaay de nee na ma màggal gii de nga xam ne moom la ma suñu borom di faye bu ñu demee ba ëllëg àjjana amuti bis waaye suñu borom ci kattanam moom mi bindoon adduna xam na waxtu wa màggal gi daa jot saa su agsiwaatee kenn ku ci ne ci sa biir kër ci àjjana da nga yëgaat xéewal gu dolli ko wàcce goo xam ne màggal gi ak la màggal boo kon màggal gi mooy suñ lépp Sëriñ Tuubaa bañ na ko ba lim ci daa def moo ko daan defal boppam kon loolu ndigal la lu joxe fonkoon ko loolu suñ defaru adduna ne ci suñ defaru alaaxira nekk ci kon luñ ko fonk rek war nañ ko fonki lu ko ëpp ndax bu fekkente ne wax na ne bu dem gi amutoon ñëpp tàbbi sawara kon war nañoo xam dayu la war a tax ñu fonk bis safar yu bari na lool ci xasida yi mu tënkee safar yu bari la ci wax safar yi nag day ñaar safarul xuruji ak safarul xaraaji safarul xuruji mooy sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mooy ba mu jugee ngir liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngeen xeetali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne wax na ne bu déwutoon ñëpp sawar la ñu tàmbali boobu mooy safarul xuruji safarul xaraaji nag mooy gi ñu toll mooy am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika loolu mooy safarul xaraaji loolu mooy bi nga xamee ne pay gi ñëw na nga xam ne fu mu waxtu masaan agsi nattu day metti ba sëriñ bi da ko daa waajal ngir xam metti gi mu agsi ba ci at mu juma rek suñu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay gi des ni nattu yi deme woon pay gi noonu lay demee waat saa su agsee sa mbir na noonu lay yokkuwaate loolu nag feeñ na ci saahir si ndax màggal Tuubaa saa su agsee saa su dellusiwaatee kenn ku ne da nga yëg ni yoonu yokkuwaate kon loolu na ko sëriñ bi tënk woon ci xasida gi rek allahumma ayaaman ay jabadi wa radita anni wa nafaatani wa barakta li ijabatan wa ridan wa nafan wa barakatan nam ko
ila axiril qasida la mu wax ci biir ga dafa wax ne wa salabta ilayya fi yawmi xatti haasal xatt alqur'ana wa lisaanan arabi wa manaafi'a dunya wal aaxirati fiihimaa. kon loolu mooy xasida gi nga xam ne sëriñ bi woote ne màggal gi ndax booba bi mu xëyee woote dafa fekk am ci taalib yi ku ëndaale ak lëg ndax sëñ bi yaari yëf sëriñ Saliou daan na ko wax nee na sëriñ bi lu mu masaan gis mu bari ci kër gi rek mu ne xanaa daa manqué ci réew mi ndax nit ñi lu ñu yëg ne manqué ni ci réew mi rek day bari ci kër sëñ bi ndax fu ne la ko waaye wari di ko fi andi nit Moustapha ñëw indi ko am muus sëñ Buxaari moo ko daan nettali nee na sëriñ bi ne ko delloowaat ko ndax mënuma dëkk moom ndax ko fa indi woon da ko ne dañu wax ne li yàq téere yi de moom rek ay ci ñoom muy janax yi sëriñ bi ne ko de man de mënuma dëkk moom ndax mënuma koo lor te mënuma dëkk moom kon delloowaat ko noonee lañ ko indi doon ak lëg ci bisu màggal gi lëggu kooku da koo seen lëgg rafet mu jàpp ko indi ko sëñ bi fekk sëñ bi di soññee ci màggal gi ba mu noppee mu ne lëg gi de xanaa jaaxle na lool ñu ne ko waaw ñëpp ne tekki ne ko waaw Mbàkke mu ne xam ngeen lu tax ñu ne ko déer ma daa sori bokkam mu ne nii nag làmbiloon ci biir tubaab yi ci la taalifi xasida googu mu doon tudd léegi ijaabatu mooy al arnab ijaabatu mooy ajaabani raa gi mooy waradita noon gi mooy wa nafaatani bàyyi gi mooy wa baarakatali kon Sëriñ Tuubaa mbiram yëpp noonu la demee loo gis mu wax ko rek ci alxuraan la ko tibbee li shaanu sikri bi shukur arda ilahiya shakur wa in taskuru yarduhu lakum kon cant gii ñuy def sax fu ñu koy rafet rek ngërëmu suñ borom sotti ko suñ ko moom kon loolu na ci ñëpp gën a góorgóorlu ci gën cee def yitte gën cee def seen kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp dinaa ñëw ci ni ñu ko war a waajal ak fi ñu ci toll waaye balaa booba mu fàttaliwaat dëkk bi di Touba ndax da koo ñor ndax dëkk bi kat na ko suñu kilifa bu baax Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon yi mu waxoon ne moom lañ mas a gis muy bëggu Sëriñ Touba diggam ak yàlla diggam ak Rasulullah ak alxuraan ba jeex mooy dëkkam bi kon amul leneen dëkk bi nag Sëriñ Touba ko sanc boo xam ne ku fi sam xel indiwu saw xel dina la fi indi ñaanam gu nangu nag tax na dëkk bi dem ba agsi fii mu agsi tey ba doonum réew ni nga ko faral di waxe mu waaye ñëpp yërmaande sëñ bi indi leen fi waaye ci biir yërmaande ji nag la sëñ bi daal waxoon ba muy taxaw di ñaan ku ne woon ci ginnaawam di wax amiin sa amul waaye nag kon liggéey bi sotti gu xewali sotti ko ci ñun day dem ba na mu ko waxee woon rek ku ne jàpp ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa doon nga ci dara te doonoo ci dara kon la Sëriñ Mor Xaris daa wax rek mbaar mii ku jàpp ne sa jën moo ko tey dindi ko ba xam waaye mbirum Sëriñ Tuubaa képp ko yaakaar doon nga ci dara téyel sa loxo boo téyel sa loxo ca lay gën a doxee kenn doonu ci dara Sëriñ Tuubaa rek a liggéey dëkk bii nag sëriñ bi nee na mi ngi fàttaliwaat nit ñi nañ xam li ñu fi indi ndax toog feexe Sëriñ Tuubaa ñu fi indi Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ne sa pujum néegum ñax ci Tuubaa mooy sa séeréer këru àjjana boo léegi kon nañ xam ne am na ñu fi am koom indi waaye li ñu fi indi dëgg-dëgg mooy positif ak dëgg ak Sëriñ Tuubaa loola nag yàgg ci biir bu mu tax ñu miin sëñ bi ba xamatuñu war mooy sëñ bi Cheikh Mamadou Fadil mas naa génne ci barabu Sëriñ Tuubaa wax ne wattandiku leen miineel ndax loo miin yëpp ko te loo yëpp xeeb ko te loo xeeb dootu jëriñu kon nañ xam ne tawfeex ji ñu Sëriñ kon bu fi ñëwee ku fi dëkk war ngaa xam ne warul yem ñu dëkk ci dëkk ndax taw feex ñu am wala
waruma bi la waruma wala fonk bi nga fonk dëkk dëkk Sëriñ Tuubaa waaye nañ xam ne kat moom li ñu wóotalee nit ñi dëkk Sëriñ Tuubaa waaye wóorul ñoom danañ ci def wala ndax kon mën naa sàmm te delloo Sëriñ Tuubaa war ci dëkk bi nag yii fi xaw bari yii fi rax bari yoo xam ne jàllul kon sëriñ bi neen na mu ko santaane woon boo xam ne ko waa Safinatoul Amaan na leen ci nit ñi jàppale te loola rawatina mooy comme ni ci dëkk bi football bi bari na ci dëkk bi loolu mbedd yi kenn mënut a dox ci dëkk bi ndax am football bi bari te loolu bëriwul kenn ndax suñu choix yu baax yi mastaa ma ne Sëriñ Tuubaa am na ko mos a ñëw ci moom jox ko aw fas boobu ak sëriñ bi nee na ko nee leen na jege si ma jox ko sàll bu gën bu moom soo diggee mu toggal ko ñetti tomb nekk li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def ma ne ko li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo leen may ajjal yi ñu ko ci sawar li matul a def nag mooy foofu ndax bu la may dara du mu sa ci dara li ëpp a def nag moom bu ko saxee sa xaaral mooy def ndax kon loolu tàmm ni si biir kon ñetti way jur sëriñ bi nee na dañ gën a góorgóorluwaat ci yow nga xam ne sëriñ bi wax li mu mujj santaane bokk na mooy ñeene boole yi te jàngal leen masta wax bi xool booba ñun mbooloo yi topp ci seen gàtt mu ne ñii ñu leen di jox ngir sama tur comme ci jóge ci ñun ku nekk boo tollee ci waxtu jàng na ngeen ko jàng bu weesoo jàng leen ko yar bu weesoo yar na ngeen ko tërbie waaye waxuma ñeen dajal leen def leen tàgg kon Sëriñ Tuubaa loolu wax na kon ñu toll ci jàng sëriñ bi nee na taalibe yi nañ góorgóorlu ci tàggat njaboot te kenn ku ne xam ne am nga responsabilité te njaboot gi ci yàq ci tool bi dem ñu weesu jàng itam ñu toxtale ci nga xam ne yoon bi ñaar bi daf ko am na ci loo xam ne rek ñu koy digal ñu jiite ko bi ndax loolu ci seen kilifa ndax loolu itam mi ngi bëgg indi yàqu-yàqu bu rëy mooy gone yu tuuti yi ñu jox sareet yi ndax gone gu toll ci war a dal alxuraan daanaka warugut a wàcc nga jox ko sareet xàmmewut fu mu war a jaar xàmmewut àqi mag xàmmewut fu mu war a jaar loolu yàq jikkoy nit la loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ci jox ndigal ngeen defaat ci yitte ndax xam na ne borom sareet bari nañ ci dëkk bi te dëkk bi dëkk bu yërmande la kilifa yëpp dañ leen fee bàyyi woon ngir xam ne dañoo néew doole kon njariñ la ci dëkk bi waaye nag ña toll ci amugoñu ati war ma ne liggéey boobu mën naa bàyyi xel ci ñooñu ñu fexe ba ñu tàggat leen ci jàng yar leen ba bu ñu leen joxee loolu tam ñu xam ak nit ñi waaye li ciy bëgg am ci fitna ak i jamante ak rayante ëpp na ëpp goo xam ne koo ko seetaan ngir yërmande itam léegi yàq moo koy ëpp kon sëriñ bi nee na loolu ñu ngi koy bàyyi xel barab yi nga xam ne itam nit ñi dañu fay dem di fa tàggat seen yaram loolu terewuñ ko ndax lu yàlla indi ci jamono la waaye nañ ci sédd war may dëkk bi ndax am na ci ñoo xam ne melokaan yañ fay mel ni ñu koy waxee kenn mënu koo gis wala góor ñaa jigéen ñi di fa dajaloo wala ñu di fa ne di fa diglu musique loolu jaaduwut loolu du war may dëkk bi kon loola itam képp ku ko séente ci sa quartier na nga ko déclaré te xam ne Sëriñ Tuubaa foofu képp luñ ko mën a liggéey la waaye seetaan nit kat muy nekk ci loo xam ne wóor lañ li du bëgg Sëriñ Tuubaa nga ragal ne naa ko wax ndax bu ëllëgatee si biir dana mere jàpp ne maa ko wax loola ragal ni ko suñ borom di waxee ci alxuraan rek da ngeen di ragal nit ñi ba noppi di ñeme yàlla wa taxsha naas wallaahu ahaqqu an taxsaahu loolu rek lay doon kon dabu ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa moo ëpp solo ci ragal ci mbirum nit ki yu mel noonu nag bari na ci dëkk bi kon nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci loolu gën a fexe ba sàmm war may dëkk bi ba dëkk bi na ko sëriñ bi daa waxee rek dëkkub daara la daa waxoon ne li tax mu sanc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi bindaat ci loxo boppam ne
li tax mu sañ ci Touba mooy li ta'allum wa ta'lim kon loolu itam lu fi commerce bi sotti ko ndax loolu itam sëñ bi waxoon na ko nañ xam ne li ñu fi indiwoon war nañ koy bàyyi xel ndax loolu mooy lépp solo kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññi ñëpp ci ñu gën a sàmm woor may dëkk bi ci yi nga xam ne tudd naa ko ay yi ko tuddut ba ca desit mooy ñi nga xam ne ñooy chef de quartier yi dama ko waxe woon ak ilimaan yi ñooy itam buñ daj ci di soññ nit ñi ndax kenn ku ñu ne quartier ba nga fa nekk war nga faa nekk ku fa wutu sëñ bi ci jubbanti njaboot gi di leen toqi ak di leen xamal ni ñu war a jaar ndax nit ñi moom faaw da ngay fàttali rek ndax boo gisee alxuraan di wax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ndax topp nit ñi ba ci seen biir kër nag loolu moom lislaam doo ko tere walam yajus baxthun anil la siktatam fii thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bi daarihi mahabal kulusa kaana xaraman muniha kon la ca Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ca tere mi rek sëriñ bi foofu la ci ne moom daa war a digle war a tere looloo ko fi bàyyi waaye nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba mu ko teree am ñu ñëw ne ko li nga tere de am nañu ko bàyyi dana leen lii ma tere de yàllaa ko njëkk tere rasulullahi tere ko Sëriñ Tuubaa diglewaat ko ma tere ma ko bu ma ko teree nag yàlla digle ko nit ñi bàyyiwuñ ko yonent bi digle ko nit ñi bàyyi ko ma tere ko man Abdoul Ahad ñuy làqatu du ma ko def nag loolu doy na ma ci sëkk kon sëriñ bi moom foofu la mën a yem waaye taalibe yi ne kenn ku ñëw kon am nga ci responsabilité kon sëriñ bi ne mi ngi sant ñëpp di xamle it ni ma ko waxee rek mi ngi masawu nii ci bakkan yu bari yi nga xam ne wàññiku na waaye loolu lépp ci coobare suñu borom la ndax wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal-juu'i wa naqsin min al-amwaali wal anfusi doo ko cee boole. lii nga xam ne moo fi xew di mbënd mi itam nga xam ne ñu bari génn dañ seen kër sëriñ bi diis na ci moom ndax soñoon képp ku gàddaayee sa kër maam ngir bëgg ak mucc ak rawukaay ak foo jaamu yàlla bu soñoon bu dikkee da nga fi fekk lu gën la nga fa bàyyi te yéeg na ne coono ci nit ñi ndax am na ci ñoo génn nañ seeni kër te kii nit ki génn këram ay bagages yëpp yàqu loolu xam ngeen ne fa dayalu metti àgg na fa ndax ku ci ne ci sa biiru néeg muy senn képp guddi ga doon nelaw dal na bu yàggul mën mii di wax ak yéen kon boo xalaatee ki nga xam ne dugg na ci biiru saalam dugg ci ëttam yàq aw waañam ak dundam jeex loolu metti na ci moom kon sëriñ bi nee na mi ngi masawu ñëpp waaye nag nañu xam ne yàlla suñu borom moom lu mu tegu jàmm dafa gën ci moom te it sëriñ bi wax na ni ñëpp tuub dellu suñu borom ñaan suñu borom sotti ndoxum jàmm ndox nag yàlla moom noonu lay mayee rabbukum summa tuubu ilayhi yursili samaa aleykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum kon loolu alxuraan la waaye nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon ne Sëriñ Tuubaa nee na yàlla suñ borom de boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ci yaari yëf rek maanaam nag mooy bool leen téye wala nga bool leen sànni kon sëriñ bi nag loolu na ngeen xam ne lam ca war a def na ko ca ndax sëñ bi lu ne waxtu ne mi ngi xalaat njaboot gi waxtu ne mi ngi xalaat nit ñi bëgg ñëpp ne ci jàmm ñoom dañuy xam ne ci seen bu noppi day ñëw leeral ko ñëpp waaye sëriñ bi ñaar yi nga xam ne nee na mooy itteel bi mu gën a ñor ginnaaw émission bi mooy ndoxum ji ndax yëg nañu ndox mag ba tey sama assainissement ñaar mooy ñaari suuf bi ku gën a ñor jàmm bi ngay sëriñ bi jàllee rek moo wax tam dafa am comme bu seqal bi ki jiite rek di président Macky Sall xam ca tool lépp mooy ci jox sëriñ bi te liggéey ba sol na comme ca tool rek mais boo xoolee noonu te xoolal sëriñ si na moom itam mën ko cee sant bu jigéen ndax léegi nag jiite bu ko yëgee ak taxaw ba ci biir xel bu yëg bi mu ko yëgee jox ko ci
ba tey ñoom tànn nañu ñu mag tey di bëgg fexe ba tàggee ñu ak xarit ndax xam nañ liggéey bu rëy la boo xam ne ñëpp góorgóorlu ndax waa daayira Touba Ca Kanam seen bi ne sant jëndee ndax daaw ñu visite def ci posture ci taxawaay def ci loxo bi itam ak njàmbaar ndax wax naa ne ko daayira yi bu dajale ci ay weer yu ñëw mooy ña si ne loolu bu fekkee mooy suñu ko digg loolu kon moom lay waroon lépp mat na kon si bi sant leen gën fii ñu toll nag xam ngeen ne kon bi ma ko waxee sëñ bi ñu ngi ci taxaw ndax amatul jéem ci ñu tàgg ndax balaa ñu gàtt incha allah dana loolu ñëpp xam ne dañ ci wax dana ko leer ngeen xam ne état bi tàmbalee na si lañ ca war a def waaye moom nag njaboot ak yow képp ko def moom moo tax tey jii njëkk a yoo xam ne fii suuf danañ xool ñi nga xam ne mooy saytu loolu di tegu ci service ba ñi nga xam ne ñañ ca xam ñañ ca war a wax seen kër bu jàpp ñañ ca war a dugg ci te neen ak tàmm la wala ci ndax nee na xam na ne lépp moom képp ku ñu ci ci xoolaay loolu xam te suñu tamit nee na lu bari bari ndax nee na wuti lu liggéey doo mu liggéey si toog ci réseau kon loolu itam ñu laaj yoo xam ne ci biir xayma ñu téeméer la ne dañ ko tàmbalee waaye fu mu toll ak ngeen wax ne dara ba ca des am na ndigal yoo xam ne ñu ko saytu ndax li ma leen wax rek si ñu xaar ba xeex ko na si rek ndax moo tax ma ne wax daa da ci bëri yoo xam ne jaral leeral te waxtu bi communication wax dëgg yow bi maa ngi di jàll ci weeru gàmm ba da was woo Moustapha Dieng mi jiite Maa-u Rahmati ak sous-préfet bi ne ci dëkk bi jiital ci suñu Ousmane mii mu ne ci seen kanam mu di ko saytu di ko taxaw nii muy taxawa liggéeyu màggal gi ngir loole itam lam ci jublu mooy xam na ne li war a régler ndoxum Touba te état bi war koo def ak ségut mu ne kon moom li ko ci war ci diggante bi ci gàttandu nañ fexe ba saafara ko ba mu wàññi ko loolu itam suñu Ousmane ma ngi cee ànd ak ñoom ma ngi cee def ay taxawaay ci biir loolu itam ci la commune bi jëlee engagement bi ñu xoolee la ëpp ca la ko war a defal bokk sax la état bu war a def mu toll ci juróomi téeméeri million ñoom génne nañ ko ba yaakaar naa xëy ne seen publicité def liggéey ba moo ca des waaye génne nañ juróomi téeméeri million yoo xam ne commune bi moo ko def loolee itam suñu Ousmane biñ ci waxtaanee am na ci loo xam ne joxe woon na ko ndigal loolee itam ne ñëpp xam ne ci suñ ndigal la bàyyi ko te bu ma nee sama ndigal man awuma kàddu sëñ bi la mooy bu yoru màggal gi xasee dugg buñ daggate fenn foo xam ne mën naa indi gàllankoor ci réseau bi loola suñu Ousmane wax na ko te dana ko gën a leeral ci yeneen i jataay ndax loolu itam bokk na ci li indi gàllankoor bi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci dëkk bi itam muy ñi liggéey ci tali yi ñi liggéey ci ndox mi ñi liggéey ci assainissement bi ñi ci des ñëpp itam bu ñu dikkatee nit ñi yëgoo ak ñoom di yëgoo sous-préfet ak préfet bi nekk ci dëkk bi ndax bari loolu itam bokk nañ ci indi gàllankoor bi ndax benn service état day jógee fa la ñëw liggéey fii loo xam ne ay milliards la te préfet bi fi ne fi yëg ko man yëguma ko man sax bu ma ko yëgoon mën naa bañ am solo waaye ñoom ñu fi nekkee état bi xamuñ ko coordination bi day manqué te loolu bokk na ci lii indi gàllankoor ndax 30 bii ñu def ci dëkk bi biñ koy def léeg-léeg nga dégg sax nit ñi ne liggéey bi daa yeex te xamuñ ne la ko yeexal mooy 30 bépp dafa romb ay tewo yi nga xam ne forage ci biir dëkk bi la nekk di jox ndox mi ci biir dëkk bi bala ñoo mën a dagg fenn nag faw ñu sakk réseau bi wëlbatiwaat tewo yi jaarale ko feneen ba mu jaar ñu door ko mënate looloo yeexal ndox mi ak yenn barab yi nga xam ne dañ fa àgg mu doon barab yu bari ndox yoo xam ne amaguñ fu ñu ko yóbbu ndax réseau bi dafa fees ndax ñeent yoo xam ne moo war a yóbbu ay ndox lay doon te benn lañ ci defaroon kon loolu itam boo ko yonee lu mu ëtt itam
da nga yàqaat la nga defaroon kon loolee itam nañ ci yëgoog ñoom luñ ciy defati ndax liggéey boo xam ne lenn la bu amul coordination liggéey ba na mu war a feeñ du feeñ loolee itam kon ñu ngi ci soññi ñëpp ñu gën koo xam ñu dugg nag ci waajtaayu màggal Tuubaa gi nga xam ne mooy li ñu fi dajale màggal gi moom nañ ko daa defee rek luñ ciy bàyyi xel rek mooy fi jamono toll loolu nag suñ borom moo ko indi mbas mi yàlla xam li tax mu wàcce ko waaye kon li nga xam ne na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek foofa la ñuy jaaraat daa waxoon ne ñi seen xam-xam màcc ci wàllu adduna li leen seen xam-xam jox loolu lañ mën a wax nit ñi mu ne nag ndegam gëm nañ loolaay ci tax a mucc nag nañ ci ànd ñoom kon loolu ndigalu sëñ bi kon sëriñ bi ne ñuy fàttali bokk jullit yi ak bokki taalibe yi lépp loo xam ne ñi yor wàllu kër docteur santaane nañ ko ci gëm ne mooy tax jàngoro ju du law ndax mu wóor na jàngoro ci yow nga di ko wàll nit loolu bàkkaar la kon laa darara wala dirara da ci dugg kon li nga xam ne docteur yi digle nañ ko ñoo xam nag détail ya tax yëpp sëriñ bi nee na mi ngi ci soññe nit ñi góorgóorlu ci def ci yite fexe ba sàmmoonteeg loolu nga xam ne waa kër docteur ñu ngi koy santaane ndax fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun fàttali naa ko bu yàggul sëriñ Souhaïbou dafa am ko wax ci mag ñi ne ko man de Mbàkke ñun de am nañu jaaxle ndax dañoo gis ne seen waajakat dafa bañoon docteur lool te yéen ngeen fonk ko te xamul te loolu xaw ñoo jaaxal mu ne ko sëñ bi ne ko ah moom de daa def bu jàkkaarloo nit ne ko jàngoro bàyyil diw mu dem mu ne ko ndegam mënuñ loola nag ñu doy loo ko te yebal niñ ci docteur ndax Sëñ Tuubaa nit ñëw na ci moom ànd ko jàngoro mu ne ko fakashafnaa maa bihi min durrin mu tàggoog moom bi peste ba ñëwee ci njaareem tubaab bi ànd ak sëñ Balla Cooro ñëw di ko leeral sëñ bi fekk bañ ko njëkkee wax sëñ bi dana leen wéeri gi de suñ borom a ko fendi waxtu ko jeexale mu jeex tubaab bi ñëw boo fekk na yii fi àgg na foo xam ne jaaxal na ñëpp moo ne ko dañoo bëgg ñu gën a leeral sëñ bi ndax xëy na jàpp ne sëñ bi dafa xamut fii fi àgg ndax sëñ bi moom booba li ko boroom digg rek la xam ba mu agsee di ko leeral peste bi ni muy rey ak kum jege ni muy faate sëñ bi ne leen qul innal mawta llazii tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum tubaab bi biñ ko interprété mu ne ko damaa yaakaar ne xëy na dafa desee dégg li ma ko wax gën koo leeralaat mu leeralaat ko sëñ bi ne ko aynamaa takuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii buruujin mushayyada mu ne kon nag kii moom ñun bokkuñ fuñ ne bis sag mu xëy xam le ne suñ borom xamal ne ma ne moom mi fi wàcce woon jàngoro jeexal na ko kon ñun itam nañ xam ne ay mbindeef lañ rek yoo xam ne fu ko suñ borom yamal rek mu yem fa waaye nag kon lii ci war nga xam ne àddunaa ko andi sëñ bi neen mi ngi ciy soñ ñëpp ndax it nee na ñun dañoo jaayante ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna jaayante gi ngeen jaayante ak sëñ Tuubaa nag sëñ bi nee na dëggal nga ñëpp dëggal nañ ko ndax yi fi weesu yëpp firndeel na ko màggal gi daaw bi ñu koy woote nit ñi xamuñ woon la leen cay fekk waaye ñëpp dañoo dem ak seen positif ak seen dogo mu jaral leen bu seen bakkan desee mu jaral leen ko màggal gi jàll ñëpp maase ci wane ne màggal gi bayu jënn jeexal ci wér di te mboolem luy wane ne wér di gi amul waroon na ko indi rek nit ñaa ngi ko doon def donte daan nañu wattandi ko kon loolu xam na ne yàlla moo dox suñ digg moom ci barke Sëñ Tuubaa bisub xasida bu mujj bii bi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane nee na ñëpp jàng xasida na mu ko bëgg na mu ko diglee loola itam gis ngeen ni ko ci yàlla sagale Sëñ Tuubaa ni mu ci wane waate boppam booba kaay jege woon ni junni kaa par bis kon loolu li ñuy wax mantiqiyan xel mënu ko xalaat waaye boobu moom gis na lu nit ñi gisut
ba mu ko santaane fi mu toll nii yàlla na gën a jëm kanam waaye ay téeméer wala téeméer yu topp la ñuy wax kon mi ngi wàcc kon ñun lu ñuy def rek dañ koy def ngir war koo def waaye lu ñuy def rek yaakaar la yàlla lañ ci yaakaar ak doyloo Sëriñ Tuubaa kon na xam nañ ne li ñuy def lépp sagale ko sëñ bi sagale ko ndigalu sëñ bi tax ñu du ko def waaye bayit yooyu sëñ bi génne fan yii day wane ne adduru wa adduru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani nañ xam ne yàlla képp moo mën a jariñ moo mën a lore wa in yamshuska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi kon loolu dogu googu nit ñi am nag sëriñ bi nee na yëg na ko waaye nañ xam ne nee na kañ ko séqal muy Sëriñ Tuubaa gis na ko ñëpp dañoo joxewoon seeni bakkan joxe seen lépp bu ci seen dund yamee baax na waaye kon loolu mooy maa kaana allaahu li yadara al muminina ala ma antum alayhi xata yamisa al xabisa min al tayibi wa maa kaana allaahu li yudlihakum ala xaybi yàlla seetlu nañu ba xam ndax li ñuy wax dëgg la ci ñunam déet ba mu ñu doon seetlu itam xamoon nañ duñ ci faatu waaye suñu dogu ak suñu ngëm lañ demee kon àll seen yoon noonu bil xaybi képp lañ demee waaye Sëriñ Tuubaa wan ne ci boppam kon nag ñi gën a am yaqin di gën a rafet njort di gën a am yaakaar di gën a doyloo Sëriñ Tuubaa ci ne nañ ci yàlla musale woon daaw ren ji noonu lañ ci musale bu suñu borom bindee ne suñu bakkan ca la war a desit ndigalu Sëriñ Tuubaa jaral nañu lu ko ëpp te ñun ñëpp foofu lañu war a nekk te muy dëgg ci suñu xol ku ko wax nag te dëggu ci yow yàlla mën na la caa nattu ku ko wax ku du dëgg ci yow rek bu ko engagé ndax suñu borom nanguwul loolu bu fekkee sa bakkan jëral la ko boo ko engagé waaye bu la ko Sëriñ Tuubaa jaralee nag dara du la ci fekk na taalibe daa def di doxe fii ba xumaag lu ne mënoon na leen caa fekk daana jël ay satlo yu tàng di ko naan dara leen du wàññi di dox ci kaw sàkket loolu xaal la loolee nag lam waxoon ne fa la saxaaba yi defaroo yonent bi dama jox faaye ku ko defal la saxaaba yi defaroo yonent bi mu defalal la yonent bi defaroon saxaaba yi te loolu Cheikh Abdoul Ahad ko wax kon ñi ngi soññ ñëpp la jiitu ci programme bi nag mooy première safar bi li ci sëriñ bi daa santaane ca commission bi nga xam ne mu yor wàllu mbala mi te sëriñ Cheikh mu Sëriñ Latif jiite ko bis boobu ñu ngi ci soññ ñëpp ndax bis lu xam bisub jaayante la bisub xidma la itam di ko ànd ak sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo jiite mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp ak mboolem Baay Fall ak waaye mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi ndax bu sëriñ Cheikh Jëmb jiitoo rek taalibe yëpp tàbbi nañ ci biir kon ñoom itam ñu ngi leen di soññal ñëpp sëriñ Cheikh war na faa dem ci sëñ bi ci ndigalu sëriñ bi ngir soññ leen ca ndax keroog dem nañ fa ci liggéey ba waaye dafa xaw guddi ngir fàttaliwaat leen ko waaye la sëñ Moustapha wax rek moo ci am nee na toogate ba sëñ bi di ñu soññ ci mbale mi de ak ñàkk jom la ci ñun kon ñoom fekk na ñu jekk ba noppi waaye ñu ngi ci soññi taalibe yëpp te ren lay gën a jafe kat ndax dañ daa bay di buub waaye ren da ngay ŋàccum ndox ba noppi door a wëlbatiku war a setal kon loolu itam nañ xam ne leneen lu dikkaat ci jamono la ba ca dolli ko waatit mooy njàngum alxuraan bi nga xam ne ci premier safar bi lay tàmbali sëriñ bi santaane woon ko ci li weesu waaye mi ngi joxe waa ndigal bu premier safar tàmbalee penc yëpp fu ñu ko mën di def ba bisu màggal ga ñu di ko def addiyee rasulullahi di ko def addiyee Seexu Xadim na ko kilifa yu jëkkee daa santaane loolu sëriñ Mouhamadou Xabbaan Mbàkke Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgër ab taxawaayam ci ginnaaw boo xam ne magam ju baax ji sëriñ Mamoor yoroon na ko te yoreen wu rafet boo xam ne adduna sépp ko seere bi mu fi bàyyi ko sëriñ bi joxandiga sëriñ Mouhamadou Xabbaan mu tegawaat ci loxoom ñu ne ci ginnaaw yi ñëpp ànd koog moom kon sëriñ bi jox na ko ci ndigal mooy itam mu ànd koog mboolem rabita bi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne ay sëriñ daara lañ sëriñ bi ngi leen ci soññ na xam ne lépp lu ñu liggéey la Sëriñ Tuubaa loolaa ci war a jiitu njàngum xasida mi itam sëriñ bi mi ngi ci jox ndigal taalibe yëpp waaye rawatina nag sëriñ Hamsatu sëriñ Suhaybu ndax ngeen dégg ngeen kàddu yi mu ko seereel ci
njàng mujj mii te yàgg na koo seeral sëriñ bi nee na mi ngi ko ci soññ mboolem ñi mu àndal ñëpp bu première safar bi tàmbalee rek fenn fu ci ne ndax dañ ko daa woote ci jumaa ji waaye ren dafa jege woote bu mujj bi moo tax mu ne comme defoon nañ ko te yàggut kon kenn ku ci ne mën nga koy dundal ca daara ja nga nekk wala jàkka ja nga nekk wala pénc ba nga nekk ñu ànd ko moom ba ñetti fane safar yi ñu doo koo tàmbale ci jullikaay bi ci biir loolu itam sëriñ bi jox na ndigal daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitul sëñ Yuusu Jóob bu alfatih min safar ak see rek moom it njàngum xasida mi fii ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadé ñu tàmbali ko bis bu yàlla sàkk ak kuréel di fa jàng ñu du ko def ba màggal gi loolu it muy lu yees loo xam ne sëriñ bi ren la ko santaane jox na leen ci ndigal te ñoom itam jekk nañ ndax ay soldaar rek lañ ba leen ko sëñ bi waxee neen leen bu leen ko waxoon tey ñu tàmbali ko loolu lépp itam nag gàttandoo ko rek ak ñaan ngir daje ceeg tawfeex ngërëmu Sëriñ Tuubaa la leneen liñ daa def lépp itam soppiwuñ ci dara ñi nga waajal gan ñi niñ leen daa séentoo fas yéene leen dalal na ko suñ kilifa yu baaxee daa santaane conférence yi nga xam ne itam daanañ ko waa commission communication daanañ ko def ren jii fas nañ koy def ci penc yi sàmmonteeg nag fi jamono toll dañuy def at mu jot ñu tànn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak ñi njëkk a topp Sëriñ Tuubaa ndax ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa kat ni ma koy faral di waxee ñoo mën a wane Sëriñ Tuubaa ndax kenn ku ci ne ku xam fañ àggoon ci xam-xam fañ àggoon ci ragal yàlla fañ àggoon seen digg ak seen borom ci ñoom lañ mën a jàngi dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa moo tax ñu war leen di wane ba ñëpp gën leen a xam te am na ci ñoo xam ne fañ àggoon kenn xamul luñ toll te nit ñi xamul leen ba na gëni ren ji nag sëriñ Mbàkke Kajoor ngeen xam ni mu demee ci sëriñ bi moom lañ tànn ci bokk yi tànnee ci seex si sëñ Modou Gueye Jamoo yi ñaari ñoo ñi leen tànn ci seeni pénc ñu def fa ay waxtaan ci ñoom ngir fàttali leen ba taalibe yi gën a jariñu ci ñoom ñoo xam ne kenn si mi ñu am layen faru bu jàllee itam bokk na ci ndaje yi nga xam daane ko def ndax léeg-léeg dañ daa def colloque international at mu jot ndax loolu itam liñ ci jublu mooy Sëriñ Tuubaa mooy wane boppam ndax màggal gi damay wax ne daanaka sax lu jar communication néewatu ci ndax moom ñëpp dañ ko xam ba noppi nit ñoo koy waajale seen bopp ñoo ko fàttaliku seen bopp xanaa lu ci ne yëgle lay doon rek waaye màggal gi kenn xaaru ci kenn kon ndajem bu ñu àggee la 15 safar am na ndaje mu rëy muñ ci def moo xam ñu ngi koy def ci mazhabu imam Malik ñi koy seq ci borom xam-xam diggante Maroc lay nekk ak Mauritanie ak Sénégal ak mboolem këri diine yi Sénégal ndax ñëpp ci ngirum imam Malik lañ tënku ñu jàngataat ngirum imam Malik ak li tax ñu sukkandiku ci ak li tax ñu tënku ci ak lim ñu jural te xam ne loolu itam bokk na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax moo waxoon ne aleykum bil malikiyya loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon kon loolu itam ndaje mu rëy lay doon moo xam ne ci xarala yu bees lañ koy jaarale waaye adduna séppit danañ ko topp ànd ko ñi nga xam ne ñooy kuréel gi saytu loolu ci biir loolu itam kuréel gi nga xam ne taxawaloon nañ ko daaw mu tuddewoon ko fekk ak fagaru muy al wiqaayatu xayru min al ilaaj loolu nag du ma ne xaddis la ndax wóote yi dafa bari waaye wax ju siiw la rek wax ju rafet la waaye li ci am solo mooy wattandiku moo gën fajoo daaw Cheikh Mamadou Muntaxa ngir sédd fi àdduna toll ndax ni ma koy waxee dañoo dëkk ak ñoo xam ne ñoo bokk ak ñoom réew mi te bokkuñ diine dëkk ak ñoo xam ne ñoo bokk lislaam ji waaye bokkuñu ay tarixa waaye ñoo bokk lislaam ji kon nag ñun ñëpp kenn ku ci ne na nekk ci lam nekk waaye na wormaalal moromam lam gëm loola nag bokk na ci li koy sàmmante moo tax lii nga xam ne mooy jàngoro ji kon bu ko ñi dawee te ñi dawuñ ko it du sotti kon day mel ne cim xel sax ku ko gëmutoon sax
ngir sédd adduna ak sédd aqi dëkkandoo rek war naa tax nga di ko wattandiko ngir bañ a lor kenn ndax ka koy daw te yow dawoo ko yaa ngi koy yóbbu fitna ndax mooy bu lu bëggee daw mën naa indi fitna boobaa te loolu bokk ci li rafetal ak dëkkandoo. kon kuréel googu itam professeur Lamine Gueye moo ko jiite moom ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam bokkoon na ci ñi jàngal ñu bari wàllu médecine ci Sénégal nañ ko defe woon daaw ren jii ñëwaat nañ sëñ bi yeesalaat ndigal ñu ànd ko comité bi sëñ Ousmane ànd ko ñoom ak daaira muqaddamatul xidma bi nga xam ne mooy seyti jumaa ji ak li ko wër ñoo ko ànd ndax xam ngeen ne foofu mooy barab bi gën a jafe ci fi ni mbooloo bi daja ndax ñëpp leen moo leen tax a jóg jumaa ji leen tax a jóg ànd ko ak commission bi yor wàllu santé bi nga xam ne Serigne Cheikh Abdou moo ko jiite ànd ko ak commission communication bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma moo ko jiite ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la làmboo mboolem taxawaay bu mu ci defoon daaw ngir yey nit ñi ak bàyyiloo leen xew fi àdduna toll luñ ca man danañ ko defaat tey ñaan suñu boon defalaariñ ci ndambu lu ëpp lam ñu ci defaloon daaw kon loolu itam ñu ngi koy soññee di fàttali it bala ma génn ci wet googu li wër jumaa ji ñi fiy ñëw daaw am na yu fi xew yoo xam ne indi na ay coow ndax nit ñi léegi yii xew internet yi da leen a fab bi dafa fab bi ñëpp ba dañuy dikk ba ci jumaa ji war a siyaare war a teewlu jumaa ji ku fi ñëw waroo sax seetlu ay caméra wala ngay wut ko la photo waroo koo tal dangaa war a am na ñoo xam ne buñ masaan ku mel ne suñ affaire bu so fam daa siyaare sori na suñ masaan ma kenn dawut sol édali ci dëkk bi bari na am na ci mag ñi ñoo xam ne buñ masaan daanaka fi xaw a toll kon ne si boobu amagut fa la ñu toll siyaare fa sëñ bi ngir warmaal ku baxti kon dugg ba ci barabu Sëñ Tuubaa nag yor sa appareil di filmer maa ngi ci barabu Sëñ Tuubaa loolu ay teggin fekkewu ko yi ci xewoon daaw ñëpp gis nañ ko kon waa daayira Muxaddamatul Xidma ay jàmbaar dëgg ñoo ci ne ndax ñoom bu nit ñi di màggal seeni kër di toppatoo seeni gan ña ngi fa bàyyi seenu njaboot ne ci jumaa ji kon ñooña ñëpp war na yoo xam seen taxawaay waaye na leen ci nit ñi jàppale ndax nit ñi itam da ngay def junni yu baax def lenn ñoom te ñu fàtte lépp te doomu aadama du mat kon nit ñi nañ leen di jàppale ci kuñ gis xam ne col nga col gu jaaduwut wala mel nga melakaan wu jaaduwut ci war a ak soofu ñu fexe ba téye la wala ñu yóbbale ci ñoom ndax kenn nit wala junni nit mënuñoo saytu ay millions nit kon loolu itam nit ñëpp bàyyi xel ñi màggal si itam nañ gën a jox xorma jumaa ji xam ne fi ñu jëm seen yaakaar yi àdduna ak alaaxira fa nekk kon loolu itam ñu ngi ciy soññee bu baax a baax ba ca desit mooy conférence bi nga xam ne waa daaira Rawdu Rayaahiin ñu ngi ko daa organisé yàgg na mën na ñaar fukki at fi ne ba nag ne at mu jot ñu di ko def nañ ko defe woon nañ ko daan defe buñ nee suba la màggal gi danañ ko organisé waat ànd ko ak mboolem turuxu suufi yi ci réew mi yëpp ànd ko ak jamayaatu islaam yi yëpp nañ ko daa defee noonu lañ koy defewaat ànd ko ñi ñu ko daa àndal ñëpp am na ay xalaat ay thèmes yu am solo yoo xam ne xalaat nañ ko ren def ko ci bokk na ci conférence yi nga xam danañ ko def ren it bokk na ca mooy mbas mi nan la ko yoon mu dunde ak Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaay bi mu ci def ndax mbas mi kat xam ngeen dafa gàllankoor adduna waaye ci taxawaayu sëriñ bi ak taxawaayu yoon wi li sëriñ Tuubaa bi noonu wali sewaay yenn taxi day xus samaan feeñ na ci ndax benn daayira bu daa ñëw wàññi ko amut kon nit ñi le Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne may ma nangu xol yu nangoo gën wóor wane na ne nit ñi seen xol sëriñ Tuubaa leen ko gaal ndax jamono ji metti na waaye kenn ku ci ne la nga daa def si digg sëriñ Tuubaa danga ko yokk kon taxawaay bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha wax def ak lim ci wane ba ñëpp xam ko loola danañ ci def ay waxtaan wane it yoon wi ni ñu ko dundee ndax xam ngeen ne ministère yu joxe misaal yu bari bari université bi misaal la ci
projet yi Touba ci kanam doon def ak yeneen ak mboolem daayira yi ci yoon yëpp isu tarxee seen siyaar ak ay ci des yëpp benn bu ci ne wane na ne ak daayira yi ci biir kër yi sax fenn fu ci ne la nga daa def ñu yokk kon wane na ñoom ni ñu ko dundee fexe nañ ba yàqut seen diine ndax mboolem lu leen seen suñ borom sant seen digg ak seen diine jàng ko sàmmonte waaye li nga xam ne adduna indi na ko te suñ borom wax ne atiiwu Allaaha wa atiiwu rasuul ulil amri minkum sàmmonte ne ñoom moom loolu lépp def nañ ko kon ni ñu ko dundee loolu itam misaal la moo xam ne ñëpp ko war a jariñoo loolu itam am na ci ay conférence yu am solo yoo xam ne nañ ko daa defee ni lañ ko defee ba ca desit mooy liñ daa def buñ ne suba la màggal gi ci waxtaan ubbi njàngum alxuraan nañ ko daa defee amatu soppi ko gan ji daa jógee bitim réew waa Mauritanie xam ngeen ni ñoom daaw dañoo wax ju am solo dañoo waxoon ne mbas mi de jàppoon na ne mën naa dox diggante yoonu Murit ak Mauritanie waaye xamuñ ne looloo ko gën a dëgër moo tax dañ leen di jéggaloon sax ndax daaw dañoo wax ne ambassadeurs yi yëpp jéggal nañ leen ndax bokkuñoo ak ñoom fuñ toll ndax ñoom ci nettooy àdduna la ñuy natt ñun nag lañ dëgmal dañoo gënal loola ndax day mel ne ki jàkkaarloo kii dund ci àdduna suñ borom war ko këram ci àjjana kooku talutut àdduna ñu itam ngërëmu Sëriñ Tuubaa dañoo gënal dund kon kuñ tolloolut foofa rek dañ la koy jégal te ànd ceeg nag jéggaloo ko ci xol bu sedd guy xam ne ba waxtu di ko indiwaat waaye ñoom ca président ba la tàmbalee lam daal da ko yokk ña daa ñëw ñëpp dañoo gën a dolli ko kon ñoom itam nañ leen daa terale lépp it defuñ ko dara lu weesu dàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa ngir xam ne Sëriñ Tuubaa fu mës a am kër rawat tàmbalee ko ci Tuubaa gi fee di kër Sëriñ Suhaybu bi Daaru Naar lañ ko tuddoon foofa fala daa dara naar yi njaarim gàddu naar yi dafa am kon dàkk bëgg Sëriñ Tuubaa lañ ci jublu kon mboolem liñ ci daal xam naa ne ñàkkul yu ma fàtte ndax dama ko bindut waaye lu ma ci fàtte it waxtaan yi ñuy defaat ci kanam yëpp dinaa ko def waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaale ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi xam naa ne Sëriñ Fallu Mbakke mi nga xam ne moo yoroon kër gii nag mëni su ko ñàkk a tudd ndax moom doone sëkk misaal ci kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin loolu la def wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin di liggéeyal Sëriñ Tuubaa jóge ci kër Sëriñ Tuubaa dem ci jumaa ja dee fekk ko foofa kon loolu mujj ko rafet mënu ko weesu waaye nag maamam suñ shahid man xaw ma waaye juróom wala maamam sax bàyyi ma kon day doomi mag moo tax waaye suñ shahid ku ne xam ne xamoon na taxawaayam ci biir yoon wër ci kër Sëriñ Tuubaa ci njaq yi nga xam njaq njaareem yi nga xam ne xam nga la ca daa xew njaq yi lu kiimaan da ci am suñ Cheikh Fatak Diop nett na ko ñëpp dégg ndax ndaaye bari woon na motoon na ñett téeméer fi ko ñett saa suñ ko duyee bu ñu xëyee fekk mu jeex nee na bis nag am kenn ci magi taalibe yi ku wax ne ci taalibe yi rek ñu daal jaaxle ndax lii daal xamuñ lu tax ak lu ci jublu te nanguur ko ci naan kooku ne naa ci naan ba xam lu tax ba mu ca naanee ñu xëy ñaq yi ci des yëpp jeex ba mu des boobu nee na bañ xëyee nag sëñ bi woo leen tàngi jër dajale leen daane ana ko def lii kooku daal ne maa ko def mu daal cee teg baat bu am solo mu ne booba miim xewagut mu ne sëñ bi daan ne leen lii de boo liggéey bu doon ko defati ndax waa ahlu badri ñoo koy jëfandikoo te soxluñu seenu des kon Sëñ Tuubaa nañ xam ne lim ñu dig ci àdduna rek mboolem lim ñu dig mboolem lim ñu dig la Cheikh Modou Moussa waxoon bu ma téye woon kaasu kafe mu wóor ma lii kaasu kafe la mu wóor ma lii kaasu kafe la ma Sëñ Tuubaa wax te tegaguma ci sabat moom laa gën a gëm kon loola yaqin la war a doon ci ñun ndax ba muy wax loolu kat mastaa ko fay nettali booba dafa am ko jàng waccaal bihi daariya kal madina barakata wala kaabata musona kooku mel na ko xaw a sikk sàkka mu ne ko mbaat danga koo sikk sàkk Cheikh Moussa wax ko lii booba Touba ndax mën na ñaar fukki kër ndax bi ñuy def recensement bi Touba ay 1978 boo ëpp 3000 kër
ñetti junni kër te fi mu toll nii ci li gën a wóor mën na 2 millions yu tegal nga xam ne kon moo tax président bi sëñ bi nga koy sant di ko gërëm ndax fi mu ko tegit mooy man dama ciy seere ndax li sëñ bi dox seen diggante maa koy def moo tax it bu ma sëñ bi ne sant ko séentuuma ci ku ma ci ŋàññi bëgg mooy ku ma ci wax dara ndax loolu amul soxla la ma ci amal soxla mooy ndigalu sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha te ñi fi nekkal sëñ Tuubaa ku fi ma sa nekkal sëñ Tuubaa bu sa responsabilité accès ci war a wax doo ci sédd lu naqari nit ndax nit ñi kenn mënta fexe ba ñu gërëm ridan naasi xaayatun laa tudrak Cheikh Mouhamadou Moustapha bi sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa 1927 28 élection yi jëkk am balees doon xëccoo Cheikh Moustapha moo ko jàppale fésal ko ba mu gañe moo ko fal kon ñooñu gën fuuf Cheikh Mouhamadou Fadil ba Senghor di xëccoo ak Lamine Gueye fii ci soowu jumaa ji ba Senghor waxee la muy wax ñëpp ngi toog ba mu waxee boo tudd jumaa ji sëñ Fallou ñam kam sësal dana ko jël na ko de kon moo ko fal Cheikh Abdoul Ahad 1988 ba mu waxee la mu wax ci Abdou Diouf wax ji jaaxal ñëpp daa wax Cheikh Modou Badara Diop ne ko sama wax jii de jaaxal nañu bari daana ko xam ngeen wax ji lu ko ndee daana ko li ma wax de bala ko nit ñoon xam mooy ñëpp maase ci bañ ko def daana ko sama kàddu gii de boo ko peese woon ak kàddu yu bindee fi ci balaas réngi ji ñëpp koy diggandoo dajale ak njabootam wax leen ne leen coow li di dafa bari lool boo élection yaa ngi sës daan leen xam nga lu indi coow le ñu ne ko déedéet mu ne li ma ne Abdou Diouf dana toog ñooy du fi toog mu ne waaye buñ xamoon la ma xam ne kenn du ko nattable ndax xut bu samaan ak buur suñ borom dana ko fal 4 fukk guddi wàcce ko ci asamaan su mujj si kon koo xam ne sax xam-xam ëggut foofa wala sax xam àgg ca danga xam lu nit ñi xamut danaa siy nett loo xam ne ñooñu ñu ngay dund sëriñ Abou Mbacke suñ mbuur ba xam mooy xelif suñ mbuur ba xam te jër baaru suñu Buxaari ak suñ xelif suñ fàllu dañoo ñëw ji siyaare si suñu Buxaari ba suñu daal waxee wax ja ñuy waxtaan seen waxtaan muuri ci biir oto bi bañ accès station teg suñu Buxaari di ju génne ci kër di julli ji nag leen ko laaj ba suñu Buxaari génnee mel na ko leen di tontu nee na waxe suñu daal ji de ñu bari danañ ci wax ba yàqoo ci waaye buñ xamoon la tax ñu wax ko rek kenn du ko nattable kon ñoom foofu lañ nekk. Sëriñ Saliou Mbacké président Abdoulaye Wade ba mu koy fal ñëpp xam nañ ne da ko ñaar ba na ko jugal nga wuti réew mi ñaareelu at ma gis nga nam ci jëfandikoo li ma li yéen leeroon na at mi weesu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax ci làmmiñ ñoom ñëpp dégg te man ban ñu jëme ko ci taalibe wala ci dëkk bi bu boobaa sëriñ bi nam ko war a bañe ne la koy bañe kon loolu la ko ñëpp xam Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax li addunay jariñ weesu na ko li nit adduna mën a li ñu soxlaa nitu adduna Cheikh Mountakha weesu na ko moo tax ku baax ki ci
loolu nag def na ko ci ki ko fi nekkal waaye nag ci moom képp la yam nag moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xëpp kenn mënu koo xëpp kon waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëriñ bi nee na Amen.